xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen màggal ku si nekk fekk la fi nga toog ne la jàpp loxo nuyu la comme nu nu nuyoo buur di la wax asalaamaaleykum mbokk internetu média 28 ak Jàmmaarloo TV Mor Xobar Xobar le polyvalent ku ne xam na ni nag ku ñu wax li nga xamante ni mooy sunu moomeel di làmb macha allah ñu jëm si journée bu am solo muy diggante ki nga xamante ni mooy Kaw Cissé numéro 2 macha allah di jàmbaar ak ki nga xamante ne mooy Boy Kaza combat boobu nag Mouniang production ñëw si ak deuxième journée am macha allah mu doonoon combat bi nga xamante ne dañ koo jàppoon si mois de février waaye jàmm ak pexeem yàlla ak dogalam. combat bi nag Mouniang production tànn si benn jëmm bi nga xamante ni wóoluwu si kenn ku dul moom tuddee ko li nga xamante ni mooy drapeau bi muy madame Mbacké tey ñu ñëw fii nga xamante ni mooy Kër Massar dañu koy bàyyi mu présenté wu moom mi nga xamante ni mooy marraine bi le jour ji incha allahu rabbi le 19 avril fële si arène nationale sunu moomeel macha allah yaay booy madame Mbacké ñu ngi lay nuyu di la siyaar travers média 28 Jàmmaarloo TV. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah média TV. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu naataangoo yi ngeen àndal ñëpp di rafetlu seen taxawaay waaye di wax ci bés bi nga xamante ne moo ñor Sénégal. macha allah bés bi nga xamante ne Mouniang daf cee def lu rëy. balaa ngay dugg si bés bi damaa bëggoon rek nga wax ñu yow yaay kan parce que femme d'affaires nga bi nga xamante ne nekk fii si Kër Massar Sud il faut àdduna gën koo xam. waaw man nag actrice de développement laa nekk fii ci département de Kër Massar di jàppale jigéen ñi bu baax ndax jigéen ñi dañu soxla ku leen jàppale ñu encadrer leen di leen won yoon di jàppale leen ci li nga xamante ne mooy développement ndax fi mu nekk nii fii ñu toll nii dañoo bëgg autonomisation des femmes ndax jigéen ñi dañoo war a moom seen bopp jot seen bopp nga xam ne lépp loo xam ne nii soxla nañ ko kenn duñ ci xaar kenn ñoom ñoo koy lijjanti seen bopp defal ko seen bopp foofu la ñu toll. macha allah waaye tamit di wax ne maa ngi ci politique bi. parce que en 2014. présenté wu naa maire. ma am benn conseiller. donc ñu daw ba 2022. ñu présenté waat ma nekk conseillère. donc àndoon ak un leader. bu nekk dëkk ci Kër Massar. donc ñu ngi koy rafetlu. di liggéey bu baax a baax nag parce que Kër Massar daf ñoo ñor. macha allah ndax Kër Massar la ñu am suñu moomeel la. ndax suñu lépp suñuy bien yépp a ngi fi. kon Kër Massar képp ku loo xam ne nii lu baax la rek suñu sañoon Kër Massar dina ci jot ndax loolu la ñuy xaar te aussi ñu ngi ciy xaar autorités yi parce que tamit su ma tuddee Kër Massar rek. tudd naa Alaaji Paate ndax Alaaji Paate ndox mi sonal nañu. macha allah buñ ne Alaaji Paate wala Kër Massar rek xel yëpp dem ci inondation inondation yi nag sonal nañu lool ñu ci woo autorité yi vraiment ñu jàppale ñu ci canalisation ba ndox mi xaw ñoo kii tuuti. jërëjëf am na solo loolu présentation bi madame Mbacké ñu jëm si li nga xamante ni mooy 19 avril sa digganteeg Mouniang production mu nekk première édition bi nga xamante ni moom la tubbee ndax mës nañ laa tuddee drapeau. ah déedéet mësuñ maa tuddee drapeau nag. kon sa digganteeg Mouniang production faw nga ñëw leeral ñu si tuuti rek. fokk ma leeral ci tuuti waaye dama bëggoon a bàyyi ba bés ba. su bés baa ñu leeral lépp sama digganteex moom. incha allah ci kàttanu yàlla. mais am na loo xamante ne war nga ñu ko mën a wax wàccaayu bés beeg yooyu ndax mbër yi la tuddee dañu doon ay mbër yi nga xamante ne ay mbëru déclenchement lañ ndax Kaw Cissé numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Boy Kaza daan dem daanu toog la. Kaw Cissé ak Boy Kaza dama ne ay mbër yu mag lañ. ay nu mu tudd ay jàmbaar lañu. donc ba tax tey Mouniang tëggal leen làmb
romb ñëpp tuddee ko madame Mbacké ah bés boobu dafay nekk bés bu rëy ci ñun macha allah bés bu am daraja ci ñun lay doon bés bu am taxawaay ci ñun parce que nag vraiment dañ li ñu naan ragal péete dafay xañe wërsëg waaye mu ñaa li ma defal vraiment mënuma koo fay waaw mais yàlla mi nga xamante ne moo am fay dañ koy ñaanal rek ca kaw ca kanam waaye di ñaanal mbër yi tamit ndax Kaaw Cissé sama doom la Boy Kaza sama doom la képp ku ci gañe rek jàpp nañ ne tubaarkàlla macha allah rek victoire bi yal na la jikk donc ñu leen di ñaanal ñu dem ci bëre bi ci jàmm ñëw ci jàmm di ñaax xale yi aussi merci foofu laa bëgg parce que violence bi dafa bëri ci làmb ji te nit ñi dañoo bëgg làmb nit ñi koy seetaan bëri nañ mais ñi ngi bëgg a décourager loo nit ñi xale yi ndax façon bi ñuy aborder léegi làmb bi ndax xëy na sax li may wax ki ñiy def li ñuy def man dama naan bokkuñu ci làmb ji wala seetaani jiwuñ làmb ji ndax buñ doon seetaani làmb ji duñu am jotu def li ñuy def mais ñi koy def dañoo taxaw ci mbedd mi di xaar làmb ji jeex ba ñu mën a def seen liggéey waaye seen liggéey boobu baaxul ah loolu nag dama ci bàyyi ak yaay jàmbaar ndax dafa am vision boo xam ne daf ko am ci xale yi am ko ci jeunesse bi waaye dafa am bés mu wax lu am solo mu ne ma présidente ma ne ko ah mu ne ma gis nga bu ñu tàmbalee suñu liggéey écurie yi la ñuy njëkkee mu ngi nii moo ma ko wax macha allah ci écurie yi la ñuy njëkkee ndax xale yi bu ñu amee fu ñu jàpp dinañu bàyyi violence bi kon vraiment sama présidente ngi muy yaay jàmbaar ànd ak ay yaay jàmbaar vraiment tey ñu ñëwoon gunge ma ci bés bi waaye tamit bu bés baa ñun ñëpp dinañu ànd fekki mu ñaa ci ca stade ba ànd ko suñu ñaari doom yooyu di leen ñaanal jàmm yi tamit macha allah damay bàyyi sunu yaay ji mu présenté wu macha allah sunu présidente bi yaay booy ñu ngi lay siyaar ñu ngi la koy delloo asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu man maa ngi tudd Adji Maguette Sène présidente plateforme Yaay Jàmbaar waaye di dëkk fii ci Dakar waaye nag dëkk fii ci Kër Massar parce que doomu aadama fu mu nekk te yore kuréel kenn ku nekk bu fa nekkee rek boo fa teewee foofu nga dëkk ñu fekk si fii ajaratuma jigéen Dieng madame Mbacké mu nekk jàmbaar ci biir jàmbaar yi ci waxam ak doxinam ak i jëfam kon nag ñoo ngi rafetlu question bi waaye aussi di xaar bés ba mu ñëw si jàmm waaye di rafetlu toogaay bi di xam ne Sénégal ñun ñëpp ko bokk. macha allah lan mooy yaay jàmbaar. waaye yaay jàmbaar mooy yow jàmbaar nga. te doomu aadama dafa toll ci fi Sénégal toll ñun ñëpp ñu nekk jàmbaar. parce que jàmbaar tey buñ ko yaatalee ba mu dugg ci nopp kenn ku ne lii xew ci làmb ji du fa am. dëgg la ndaxte xale yi judduñu rek pour nekk leneen lu leen di yedde. waaye nag orientation bi ñu war a jug taxaw ñun yaay jàmbaar yi buñ ko amee ci écurie yi am ko ci jataayu xale yi fu nu mën a nekk ñu fekk leen fa ci loolu la nar nag fekk fu nu war a nekk ñu fekk leen fa yaakaar naa ne dinañ xam ne doomu aadama dafay am éducation de base doomu aadama dafay am lu muy jomb doomu aadama dafay am ngor doomu aadama dafay am lu muy bala moo jëf mu xalaat loolu moo tax yaay jàmbaar jóg te loolu it mooy yaay jàmbaar di promouvoir jikko yi pendant 18 ans ren nag ñu fas yéene ko lancé au niveau Grand Théâtre le 29 ak le 30 waaw incha allah waaye nag ànd ceeg ay jàmbaar bëgg nag aussi Sénégal gépp ñëw surtout waa ahlu làmb parce que li tax ñu ñëw fii di gunge madame Mbacké mooy làmb ji ñoom la ñuy defal ndax làmb ji moo laaj njàngale bu baax ci jikko yi làmb ji moo laaj waxtaan bu baax ci jikko yi te jeunesse bi rek moo ñu ñor kon nag ñu ngi jaar fii ci seen waxukaay yi di wax ne ñu ngi ciy woo képp koo xamante ne ci làmb ngay yëngu te jeunesse bi ñor la bu keroogee le 29 ak le 30 ñu ngi la ciy woo
waaye nag ñu ngi xaar le 19. incha allah le 19 dinañ ñëw. gunge si madame Mbacké. bu keroogee arène nationale dina gis ay yaayam. ndax ñun kenn ku nekk jàmbaar la. fii ku fi toog rek jàmbaar la. macha allah ñu ànd nag ak présidente de pôle éducation muy liggéey ak ministère grâce yi. ci liggéey bu am solo. ñu naan nite. kon moom mii tamit mi ngi xaar képp kuy waa làmb. parce que le mot nite boo ko waxee mooy nit ki na nite. foofu la Sénégal toll. suñu président Diomaye bëgg ko. suñu président Sonko bëgg ko. kenn ku nekk sa kër nga bëgg tey jii doomu aadama yi nite. kon de passage ñu ngi woon ñëpp bàyyiwuñu kenn. Sénégal daal bala ñoo wax ne naat na. mooy jikko yi defaru. ba nga xam ne xaalis bi nu am ak alal ji nu am meññ ci suuf. ñu mën koo jariñoo asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. macha allah jërëjëf yaay booy kontaan nañ bu baax a baax da di li duufandoo si nag li xajandoowul si cin li te li si cin li ku ko tegg ku ne coow da lay topp am nañ contacté bu baax a baax di la wax rek sa dernière kàddu ñu xaar la le 19 incha allahu rabbi si diggante Boy Casa ak ki nga xamante ni mooy Kaw Cissé numéro 2. waaw li ma waxoon rek di leen ñaanal que le meilleur gagne. ndax ñoom ñaar ñëpp samay doom lañ. ndax su ma demee tey Yaraax defe naa ne bëri naa fa ay fans. dëgg la kon su ma ñëwee Kër Massar bëri naa fi ay fans. kon defe naa ne sama ñaari doom la ñu boole. ci làmb ji. di leen ñaax rek ñu def fair play. def ko mu rafet te kenn ku ne ñibbi sa kër ndànk. macha allah waaw di ñaax xale yi. ndax li ñuy def yëpp du seen jikko. waaye nag nañu li ko présidente waxee rek nañu revenir rek. ndax li ma naan su nit ki defee loo xam ne nii du yoon suñ ko sànnee rek du baax. il faut que ñu récupérer lépp muy yaay jàmbaar defar. ndax suñuy doom lañ. ndax ku jur doom boo sañoon boo ku ko gis du ne àccam dina ne macha allah waaye nag foofu la ñuy xaar xale yi. te foofu la ñu jëm ak ñoom. di ko ànd ak suñu présidente yaay jàmbaar. ak suñuy naatangoo yi. kee moo yor pôle. finance. kii moo yor pôle éducation. moom c'est la moo yor industrie. nga xamante ne xale yépp fa lañ leen war a jàngale. waaye tamit nag di la présidente nationale. man ma yor pôle commerce. waaw suñu doom jee moo yore communication ak bureau kii bi nu mu tudd exécutif. waaw ni ñu koy waxee mën a waxee rek. waaw incha allah kon vraiment ñu ngi leen di sant yéen journalistes yi. ndax seen liggéey rafet na. ndax ku xam lu mu tudd lu ñu xam ci réew mi rek. yéen a taxawoo. kon dañ leen di ñaanal yàlla lafal leen cat. te sàmm leen aar leen. ba fi ngeen bëgg a yegg yàlla yóbbu leen fa. kon ba le 19 incha allah. waaw ndooy ak ki nga xamante ne mooy njaga waa gis nga njaga. ndooy waaw njaga ñaa ak ndooy vraiment sama xarit la te gisee guñu. parce que vraiment toujours mi ngi may woo. ñu ngi waxtaan ñu ngi xool naka la ñuy def ba mbir mi bés bi taaru vraiment mu sonn ci lool waaye tamit di leen ñaanal jàmm ñoom it fa ñu bëgg a yegg yal na leen fa yàlla yóbbu te di ñaanal làmb mu yegg ca kaw a kaw parce que mooy suñu culture kon asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. macha allah jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax noonu lay demee saa su ne Ndoye ñu ngi lay siyaar en tant que coordinateur Mouniang production yow jàmbaar nga Tawfekh ak Taysir rek sutura gu law gudd fan si keppaaru bànneex xéwal gu dul jeex Média 28 defoon déplacement ak Jàmmaarloo TV ñëw fii nga xamante ne mooy Kër Massar seet si woon fii madame bi nga xamante ni moom le 19 avril incha allah fële si arène nationale di madame Mbacké Alseyni Diouf laa àndaan sama caméraman ak ki nga xamante ne mooy Njaga Estar mbokk yaay réew mi yàlla na jàmm yàgg gars yi bu leen fàttee abonné di partager abonné bi doo fay dara Tawfekh ak Taysir sutura gu law gudd fan si keppaaru bànnee xéwal gu dul jeex sa xaddatul daare ni yàlla defal ko ñëpp ay ca mu ngi noonu di xeexee nga gis kaaw parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar waaw